yàlla daf ko wax ci alquran moom Muhammad ni ko kilifa mënul ñàkk kon nag royal Ibrahim moo tax ku amul kilifa juum nga waaw ku amul kilifa rek juum nga yàlla moo wax Ibrahim moo wax yonent bi ni ko moo di sa modèle waaw tëg ku bët laqad kaana lakum iswatun xasanatun fi Ibrahim moo jiitu laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana Muhammad ñu xolloo ko Ibrahim jullit yi ñu xolloo leen Muhammad moo tax ko amul kilifa rek juum nga àll wa aggu ca alal aggu ca dëgër bopp aggu ca yeewute aggu ca Muhammad Ibrahim mooy modèle am waaw ëpp naa xeeb mu nangu ko lool yiw ca lool woyofal ko lool bu àdduna dalee ci kawam ba mu sonn ba saalit moom yonent bi bu jékki-jékki rek sukk dal di wax ni yàlla na nga yërëm Muusa lañu ko teg teguñu ma fukkeel ba muy gore rek waaw kon ku ne am nga ko roy ah rahimallahu Muusa moom la daan wax wallaay te bu sonnee la koy wax rahimallahu Muusa buñ ko dàqee dem kër najaay ja ñu dàq ko dëkkatoo fi yi nga indi xamuñu ko xale bu toll di yow juddookuloo dinu génne ci sunu yàllay xeer yii sa yaram neexul waaw dàq ko waaw gajj ko sànni ko doj yaram wi nàcc mu sukk rek ndax wax ni rahimallahu Muusa teg nañ ko lu ëpp lii mu gore rek waaw moo tax ku ne am nga koroy waaw ku nekk am nga koroy bat na bàyyi xel nag waaw waxuñu ni kenn ku ne am nga koo parloo dañu ni kenn ku ne am nga koroy بيت الولايات فيه